xarek samay mbokk taalibe sama mbokk ci yàlla ñu góorgóorlu ñun ñëpp ay ndaw lañ nañ góorgóorlu ci diine l'islam jamono ji gis ngeen li xew ci jamono li gis ngeen actualité li xew ci jamono surtout Sénégal problème pétrole mu ngi fii problème mu góor jigéen mu ngi fii problème ay franc-maçon mu ngi fii te loolu yëpp ak christianisme bi nga xamante ne ñu ngi koy monter contre diine l'islam mu ngi fii te loolu yëpp suñu mag ñi jànkonte woon nañ ay lobby yooyu noonu xeex ak ñoom mu taroon ñoom ci lool ci ñoom dégg nga ñenn ci ñoom ñu exilé leen ñii ñu torturé leen ñii ñu def leen lu nekk yaa ngi dégg ba ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñëwee Cheikh Ibrahima nag tontu woon na chrétiens yi doon wax ne Sénégal dafay mujj nekk réewu christianisme ci loxo chrétiens yi lay mujj ba mu ne leen fa Sénégal ya wii taxta zulli muhammadin wa yaabudu rabban jalla sha'nan muwahhada wa man zanna gayru hada fa zannuhu saqimun alilun daifun la yu ayyada Sénégal ci ron keppaar yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci lay mujj Kashiful Elbaz bàyyi mu ne keneen ku yaakaar ne Sénégal dinañu jaamu seen borom te moom la ñuy wéetal itam bàyyi mu ne ku yaakaar beneen xalaat bu dul lii nag sa xalaat bi xalaat bu feebar la mu ne xalaat ba xalaat bu néew doole la yaa ngi dégg kon ñun nañ góorgóorlu bu baax ñun ndaw ñi lu tax ma ne nañ góorgóorlu parce que ñu ngi toll ci jamonoy wut àddina waaye ndokk bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Dia wax na ne lépp luñ mën a am dégg nga àddina bi moom bu mu àgg ci suñ xol yi